asalaamaaleykum bokki Sénégal dama leen di nuyu damaa am nag ab question wolof di ko wax laaj bu ma leen bëgg a laaj question bi mooy question la nag boo xam ne xel moo koy lijjanti xel nekkul question boo xam ne da nga koy dégg rek man koo firi mais xel moo koy lijjanti question bi mooy man baal ma jël ko ci sama bopp pour nit ñi mën ko dégg bu baax. damaa dem kër Moustapha Diop wal fajri comme moom Diop la sant ma dem fa fekk fa ñaari nag yendul ko dem Moustapha Diop ñëwaat ci kër gi fekku fi nag yi mu ne man de sama ñaari nag dem na te ñaari nag yii ma réerle mooy sama àdduna xalaatuma koo muñ jaral na ma lu ne na dëkk bi tàkk na sax lugaloo gépp tas waaye ñaari nag yi moom danaa ci jotaat ba mu ne ko waa ku jël ñaari nag yi mu ne fii daal Cheikh Bara Ndiaye moo fi yendu si woon te bi may dem moom laa fi bàyyi kon ñaari nag yi moom wóor na ma ni moo ko yeewi moo ko yóbbu ñu ne Moustapha Cheikh Bara bari nay taalibe bari nañu nekk ci Facebook bi di ko défendre bari nañu ay seeni YouTube bari na ay militant bari na ay mbokk waa moom baa yow di nga mën a lijjanti nag yi ba jotaat ci mu ne dama ko yóbbu ci yoon bi mu demee ci yoon porte plainte na dañoo jël samay nag waaye di woo ko jël cité aw tur muy mën a Sëñ Bara moo ñëw ci kër gi yeewi na samay nag yóbbu na ko justice bi mu dem man maa ëpp doole Moustapha Diop ndax sëriñ laa waaye nag Moustapha Diop man maa ko ëpp doole mais man justice moom ëpp doole justice jël ay matukaayam xeex rey 14 nit ci samay nit fexe ba jot ci man andi sàcc bi mu ñëw toog ci banc ñi dem jëli Moustapha Diop ne ko ka jëloon sa nag yi te mënoo koo muñ malgré que nag coow li bari na réew mi du Louga xawoon naa tàkk ba def ñaaru ab doom waaye jàppal nañ la ko andil nañ la ko mi ngi nii toog mu daal di kontaan sol mbaseem bu xonq ànd ak xaritam daw dikk toog ndax doon na wër rek naan ay sama nag yi bu ma gisee ko sàcc ñu daal di toog ñu daal ne waa léegi sàcc bi waa yow yaa sàcc nag yi sàcc bi ne man de du ma tontu nun daal awma lu may tontu ñu ne Moustapha Diop waa yow ndax dañoo sàcc say nag nga ne comme nga kat sàcc bi nee na du tontu man it du ma tontu waa léegi nag man lii laa bëgg laaj ba xam mas ngeen a gis lu mel nii est-ce que waa ji réellement dañoo sàcc ay nagam loolu première la wala bu fekkee dañoo sàcc ay nagam est-ce que réellement moom ci boppam bëgg naa jotaat ci nag yi su fekkente ne ñaareelu loolu mooy ñaareelu laaj bi est-ce que carrément waa ji dañ ko sàccu nag ak est-ce que carrément bu dee sàcc nañ ko bëgg naa jotaat ci nag yi ak est-ce que mérito na ñu rey 14 nit pour jàppal ko sàccam andil ko ne ko mi ngi nii toog est-ce que mérito na ñu fayati benn nit wala benn nit di jéggati jéegam di dox di dem naan da koy jàppale jigéen ñi koy topp naan dañ koy jàppale wala góor ñi koy topp naan dañ koy jàppale wala xarit yi koy topp di ko jàppale wala mbokk yi nga xam ne ñu ngi xuloo di xeex di saagante ngir waa ji mën a jotaat ci nag yi est-ce que ñooñu mérite waa jii ki moom càcc gii est-ce que méritooti na di toog kenn di toog naan dama lay jàppale parce que nag defe naa ne nag lu nit dof te sant Diop buñ sàccee say nag ñi jàppal la sàcc bi indil la ko laaj sàcc bi ne ko ndax yow da ngaa sàcc bi ne man de tontuwuma ñu ne borom nag yi ndax yow da ngaa sàcc ndax dañoo sàcc say nag nga ne comme sàcc bi tontuwut man tontuwuma defe naa ne loolu nag moom lu nit dof yaakaar naa loolu moom nit dofaale wu ko tey bu fekkoonte ne am na benn dañoo sàcc ay nagam bu fekkoon réellement sàcc gi am na moom du déglu li sàcc bi wax waaye moom lu mu wax ba jotaati nagam lay wër kon nag laaj boobu laa leen di laaj ba xam daal mas ngeen koo gis benn ak réellement est-ce que waa ji dañoo jël ay nagam ak réellement est-ce que bëgg naa jot ci nag yi ak est-ce que méritooti na nit di taxaw naan da koy jàppale wasalaam